سبحان ذي الملك العظيم الدائم والملكوت الخالق العوالم محمدنا سبحان ذي الملك العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا لا يحصيه العدد ولا يقطعه الأبد، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. bokk ñi seetaan ci seen télévision Malikia TV leeru Maodo ci réew mi ak ci bitim réew, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi ak ñaan gi Mawlana al Khalifa Aboubacar Sy Mansour ak mbooleem al usra al malikiya ak mbooleem al xulafa wa zuama ad diiniyun, di leen ñaanal yàlla tawfiq ak taysir ak najaax. tabaarakallah, ñu ngi woon ci seen émission borom parasol bi mu di Mawlana Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. ma fàttali ni waxoon naa ñeent. képp koo xam ni dañu la tudde mujaddid, muy rénovateur, nga xam ni da ngay ñëw fekk yàqu-yàqu bare nga soppi ko jëme ko ci defaru, jële nit ñi ci réer yóbbu leen ci xam-xam, jële leen ci jukko yu suufe yóbbu leen ci yëkkatiku ci jukko yu kawe, muy makaarimul axlaaq di les vertus. waxoon naa ni ku mel noonu des na ko natt ci ñeent. bi ci jiitu mooy déclaration bi nga xam ni moom ci boppam moo koy def pour présenter boppam njabootam avant muy tàmbale ak ñoom liggéey. ndax koy àndal war nga balaa ngeen di départ nga xam ki nga àndal mooy kan ak fan la jëm ak yow. ñaareel bi, ña nga xam ni ñoom la fas yéene àndal, fas yéene tabax ci ñoom tedd nga, ñooñu itam faw ñu xam yan façon nit lañu, seeni melo, seeni culture yu wuute, seen ngëm-ngëm, seeni aada. des na ca natt ndax kooku jàmbaar la walla du jàmbaar, ndax intellectuel la walla du intellectuel. ñetteel ba ci tënk mooy barab walla continent walla réew ma nga xam ni fa la fas yéene liggéey, les réalités al xaqaa'iq yi nga xam ni ñooy awante réew moomu itam des na ko wax pour ñu mën caa sukkandiku natt fan la yitteem tollu. mais ñeenteel ba mooy waxtu walla jamono bi nga xam ni fa lay liggéeye, nag ci lay liggéeye. ñu toll woon ci moom Mawlana Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. jamono ji nga xam ni ci la liggéeye ci Sénégal mu nekk jamono boo xam ni xam-xam ñàkku fi woon, waaye nag xam-xam bokkul ak jëf. nit dana xam ba noppi te du jëfe la mu xam. looloo tax téere ba Laxdari wax la ni la soo amee loo réer la ci diine di ko laaj ko boroom xam-xam bu wér. waaye soo dee roy nag royal
ki xam ba noppi jëfe xam-xamam mooy nit ku yiw loola li muy firndeel mooy nit dina xam ba noppi bàyyi fa xam-xam ba jëfe lu tegu ci bakkan mu ñëw ci jamono boo xam ni loolu dafa xewoon moo taxoon sax ngay gis ku jàng diina ba ñi lay woowee sëriñ nga egg ci denc soxna jël lu ëpp ñeenti jigéen ba noppi di leen woowe ay soxna man yaa ñeent ña day moom bu fekkee shuruut yi war a daje ci sëy mu dagan daje na ci ñoom des na leen woowe ay soxna waaye lu ca tegu nag doonatul soxna xanaa yaa koy wutal tur boog loolu yépp nag sunu waxoon ni rek bakkan moo tax ñu def ko kon daanu yeewi ki nga xam ni moo leen di topp te yaakaar ci ñoom yàlla benn mu dem wuti ko feneen walla mu jël la baax ci ñoom te bàyyee leen ak la ñu toppe seen bakkan wa tax ibnu abbas radiyallahu anhu dafa wax ni ma zaada ala arba'in fa huwa xaraamun ka ummihi wa bintihi wa uxtihi ibnu abbas nee na kuy wut ay soxna soo yeggee ñeent nee na loo ca tegati ni la sa ndey ji la jur xaraame sa doom ji nga jur xaraame la ko sa sœur bi nga bokkal ndey ak baay walla ndey xaraame la ko walla nga bokk ak moom baay mu xaraame la ko nee na lu tegu ci ñeent noonu la xaraame shar'an moo tax ngay gis alxaasin di wax ci tafsir bi di wax ni waaw bi yàlla wax ni masna wa sulaasa wa rubaa waaw boobu dafa nekk dafa amee sensu aw maanaam bi maanaa aw li taxyiir waxul jëlal ñaar ni ko ñenn ñi di firee ci seen bakkan tegaat ca yeneen ñett muy juróom tegaat ci ñeent muy juróom-ñeent waxul lool de ba ci ñeent yi mu la wax sax nekkul lu obligatoire mais l'islam daf ko toléré ngir ay intérêt walla ngir ay yàqu-yàqu yu muy bañ mu am xëy na jataay bi du laaj ñu détaillé ko kon waaw bi firiwul ak waaye dafa firi walla moo tax nga gis ñu wax ni boroom xam-xam yépp daje nañu ni amul benn boroom xam-xam walla nit lu sa may rëy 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 ku am sañ-sañu weesu ñeenti soxna ñu ni jagle la bu yàlla defal benn mbindeef te moo di yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xanaa soo ma nee yow itam yàlla defal na la ko ma ni kon ana sa cofeel ci yonent bi xanaa loo fonk-fonk sa bopp buñ la nee moom la ko yàlla jagleeloon bu dee sa cofeel ci moom dëgg la nga war ko mën a bàyyee cër ba beneen ba mooy di nga buuxanteeg moom wujjeeg moom ci soxna yu bare waaye doo wujjeeg moom ci roy sunna kon nag bakkana fa nekk waaye leneen nekku fa tabaarakallah mu ñëw itam ci jamono boo xam ni li nekkoon aada ci sëriñ mooy dañuy terroriser seeni taalibe dañuy fexe ba not leen ni leen amuleen sañ-sañu wuute ak man xalaat amuleen sañ-sañu
diingat sama kàddu amuleen sañ-sañu ma wax dara ngeen poser question walla ngeen ni lu tax yéen daal li nga xam ni moom mooy tax ngeen jariñu mooy ngeen gëmm seeni bët saañ seen nopp tëye seen gémmiñ topp sunu galaaw bu ñu nee waaw ngeen ni waaw bu ñu nee déet ngeen ni déet man yaa loolu de bokk na ci muus waaye bokkul ci am xel waaw bu ñu nee diw il est malin dañ koo xas waaye tagg ba mooy il est intelligent ni ku muus mooy fexe ba ña nga am yilif leen lépp luy tax ñu yeewu doo leen bàyyi ñu def ko da ngay bëgg rekk ñuy nelaw toujours gëmm seen bët saañ seen nopp ub seen gémmiñ topp la waaw te nag damay wax ni loo bare xam-xam loo bare leer lu say may bare su fekkee mbooloo mi la topp jamais du ñu critiquer du ñu poser question mais loo wax ñu apprécier su yàggee ñu aliéné la amul kenn ku ko mën a résister moo tax nit sooy ànd ak moom dangay ànd ak moom àndu nawle moo di su ma juumee nga gàgganti ma soo juumee ma gàgganti la waaye àndal ak man waaye bul xool bul dégg bul wax mooy wane ni ka nga àndal jëmewoo ko fu baax te bëgguloo mu yeewu mu dem ca la shaa'ir bi waxoon walla boog nitu yàlla ba ndax nitu yàllaa ko wax ka annama diinu darbun min matajirihim in waadabu rabixu aw ahmalu xasiru mu ni man daal maa yéemu mu ni commerçant yi dem nañ ca marché ba ubbi boutique di jaay dugub di jaay suukar di dunde mu ni waaye kii moom nee na sëriñ la daw na dem ca diine ubbi fa butigam ubbi butigam ci diine nee na fas yéene nag lépp luy tax mbiram gën a dox rekk mu teg ko nit ñi dootu leen wax mukk yàlla boppam rekk la leen di wax pour ñu di ko fonk nee na nu mu ci gën a yeewoo nag gën a muus gën a mën a tëral di fabriquer bés bu set mu wut daraja bu bees bu mu leen naxe gëmloo leen ko nee na bu gisee yi fi dox ci boobu mu xeeb ko bu ëllëgee mu créer beneen sos leneen lu gën a rëy loolu nee na noonu la koy jàppe fas yéene rekk commerce ci biir diina garru bi zuxrufi zayyihim ahlal hawa wa tajarradu min kulli xuluqin tahiri mu ni moo tax ñi leen wër ñépp nekk seen entourage mooy ñi topp seen bakkan mooy caaxaankat yi mooy fokkat yi moo tax koo ci dem ci wetam doo fekk doomu daara jege ko doo fekk nit ku sell jege ko waaye ay nit lañ ñoo xam ni ñoo topp seen àdduna rekk ñoo koy wër ñoo koy xalaatal ñoo koy tëralal mu dem ba nekk otage xam gi muy xam ni ñooñu loolu moo leen neex tax lépp luy tax yaramam rafet ci mbubb ci mbaxana ci dàll ci parfum ci waruwaay ci dëkkuwaay ci toogukaay dina ko fexe ba sonn ca ba am ko waaye lii tax nag biiram rafet te moo di jukko
boo ko xoolee xam ni ku rafle jukko la ma al asaf mu ni fa qaatilul jismi maqtulun bi fi'latihi wa qaatilu ruuxi laa yadri bihi al basharu mu ni ñu mel nii ñoom ñooy criminels yi gën a mag ndax crime weesuwul nit di wut yàlla yaakaar ko ci yow ñëw ci yow ba muy ndaw nga di ko nax ba mu màggat ba bejjaaw ba mën a tul te fekk ci sa bopp nga ko yemale waaye yóbbuwoo ko ci yàlla moo tax dafa jot nit ñi yeewu waaw ndax sëñ Cheikh nee na koo teg palaasu yàlla mu teg la lu la yàlla tegul waaw koo teg palaasu yàlla mu teg la lu la yàlla tegul waaw bare na looy sonnal ci nit te boo ko sonnoon ci yàlla jot ci yàlla sa borom moo tax radiyallahu anhu Cheikh Alxaaji Malick Sy daan na natt njaboot gi ko yàlla jox di xool li mu leen jàngal ak éducation bi mu def ci ñoom est-ce que ñu ngi koy dund walla dañu ànd ak moom rekk àndu sëriñ ak taalibe yi ma jëkk wax moo tax bis laaj na leen ni leen lii ma leen wax yépp ci lu yàlla wax yonent bi wax ko ak lu ñu tere ma ànd koog yéen waaw su ngeen demoon nag ba bés ñëw ma wax leen lu wuute ak li ma leen waxoon kon nu ngeen di def ñu ni ko asi nañuy def mooy sax ca la nga nu jàngal te muy dëgg te yow ñu ñaanal la yàlla nga dellu si waat ci dëgg gi mu sant yàlla boroomam xam ni li mu doon wut ci ànd am na ko te muy wutul woon taalibe wutul woon surga wutul woon jaam waaye ki mu doon wut mooy wéttal wéttal nag mooy koo xam ni soo àndeek moom mu xiir la ci yàlla soo ko dégloo mu yokk sa yitte ci yàlla waaw jotaay boo ànd ak moom rekk mu bare mu néew daa ca yëg yokk bi muy yokk sa attachement ci yàlla sa borom kooku mooy wéttal moo tax ngay gis maam Rawxaan Ngom radiyallahu anhu na ko yàlla yokk leer di wax naan bi may jëkk gis Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu nee na su ma ni woon Rawxaan man maay yàlla nee na kon ma gëm ko waaye bi ma àndeek moom mu jàngal ma yar ma def ci man li muy def ci man su ma woowoon ba ma ñëw mu ni ma Rawxaan man maa di yàlla kon mu weddi ko te ñaanal ko yàlla xam ni dafa am lu jaxase xelam waaye kii du Malick ma xamoon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin kilifa noonu lay mel noonu lay ànde ak njabootam moo tax nga gis Sayyiduna Abu Bakar radiyallahu anhu bi ñu ko falee muy xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mu jëkk a def mooy dajale mbooloo mi wan leen ni leen jiitewuma leen ngir gën leen waaye dañu ma nattoo ma nekk ci seen kanam nekk ci kanamu mbooloo nag nattu la ndax daañu la teg bët di xool nooy doxe ndax ñu ngi lay gis di xool nooy waxe waaw di xool fi ngay dugg fi ngay jàdd parce que yaa na ci seen kanam ñu ne ci sa gannaaw ñu ngi lay gis saa su ne
moo tax jiite mbooloo ku ko jàppe daraja da ngay nax sa bopp ndax ñi nga jiite am na ci ku la raw am na ca ñu la gën am na ca ñu la ëpp xel te loo def xam nañu loo wax xam nañu góor ga rek newoon na ma ni ma suturaal ma mënees na ko dégg waaye suturaal ma te gëm ma nag kenn mënu ko njaboot bi xam ci kilifaam naka sudul noonu bu dee njaboot bu yiw mën na ko suturaal waaye deeti ko gëm nag mënatul nekk moo tax mu ni ma Abdul Aziz ma ni ko labbayka mu ni ma man de nit ni ma doyuloo ma jaaxaluma waaye li ma metti mooy nit ni ma doyatoo ma ki la ni doyoo ma du ma sa ànd ak yow kon kooku mucc na ci yow mucc nga ci moom waaye ki la ni doyatoo ma nag mooy wane na ni ànd na ak yow ab diir dafa gis ci yow lu mu lay xeebe Seydina Aboubacar wax ni kon nañu dimbalante maag yéen su ma jubalee yéen ñëpp ngeen jàpp ci pour bañ ma dëngal su ma dëngalee yéen ñëpp ngeen jàpp ci delloo si ma ci njub gi kooku mooy exemple ci kilifa bu ànd ak ñoo xam ni daf leen jàppe nawle waaye jàppewu leen ay jaamaki ñu mu moom Seydina Omar ci wet ga topp ci moom radiyallahu anhu moom gis nga la mu wax dafa ni àndu maag yéen ndax gën leen walla yilif leen déedéet dañu ma nattoo ma yilif leen yéen nit ñu nattu leen ma yilif leen kon ku ci ne ci ñun ñaar nattu nga ci sa moroom moo tax musul noppalu ni su ngeen gisee ma tegu ci yoon bi na ngeen ma encourager jàppale ma ci te topp ma su ngeen gisee ma wàcc yoon na ngeen ma tegaat ci yoon bi benn sàmm jóg ca catu mbooloo ma nekkoon ca gannaaw mbooloo ma bocci jaaseem ni ko yaa amiral mu'minin yow mi ne ci kanamu jullit ñi tey ma yëgal la ni soo jàddee yoon duñu la ko wax ci làmmiñ waaye jaasi ji lañuy dagge sa bopp Seydina Omar àgg suuf sant yàlla wax ni maa ngi sant yàlla mi def ci sama mbooloo ñoo xam ni duñ ma seetaan mukk ma jàdd yoon wi yàlla rëdd fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin ñu mel noonu ñoom la Mawlaana Cheikh Alxaaj Malik Si radiyallahu taala anhu roy moo tax ba muy door dafa wax ni àndu sëriñ ak taalibe jeex na mënatul nekk kon sama ànd ak yéen àndu mbokkoo la dama di seen mbokk ngeen di sama mbokk ñu ànd wéttalante jàngalu ma leen sax dama leen di jànge tabaarakallah ahsanul xaaliqiin waaw lu tax ma leen di jànge mooy su ngeen war a jël si leçon ëllëg dinaa ko nafar avant ngeen di ñëw kon man it damay jàng ci yéen ndax may ngeen ma occasion pour may réviser tabaarakallah noonu la ànde woon ak njabootam ci jamono bi nga xam ni noonu lay liggéeye la ca des insha allahu taala danañ ko mottali ci yeneen émission li ñu amoon ci minute jeex na ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yiwu biir ak yiwu biti te di ko sàkku ci yéen wasalaam subhaana dil mulki al-aziim ad-daa'im wal malakuuti al-xaaliqi al-awaalimi